dëggu nag borom xam-xam tasoo gi dañuy wax ni am ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd duñ tàggoo dëggu ak sellal ak muñ ñett yi ñooy ànd benn mënta ne bàyyi sama nit ki mënta dëggu te sellal amul bu sellal amee bu sellal it mënta am te muñ ut ñett yi ñooy ànd toujours duñ tàggoo dëggu ak sellal jëf ak muñ mooy tax léegi ñaar yooyu mën ko dañuy wax sax ni dëggu mbooleem maqaamatul yaqin yi tuddoon ci tasawuf bu ci ne rek dëggu mënu caa nekk buñ ne tuub bu dëgguwul du sotti muñ gi bu dëgguwul du sotti dëddu àddina gi bu dëgguwul du sotti sàmmonte gi bu dëggu bu amul du sotti tawakkul dëggu mënu caa ñàkk naka noonu alxawfu war rajaa yëpp foog nga dëggal nga ragal yàlla yaakaar gi foog nga dëggal maanaam da dëggu daal benn point la boo xam ne day ñëw di ànd ak mboolem maqaamaat yi léegi nga maqaam bu ci rek dëggu nañ ko saa soxla moo tax martaw bi gën a kawe ci maraati bi gannaaw bu ak nëbbu ko jàllee dëggu moo la koy may yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dénk naa leen ngeen di dëggu aleykum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra la yahdi ila al jannati daal dénk naa leen ngeen di dëggu ndax dëggu dana yóbbu ci al birr njëkk birr nag baat la boo xamante ne mooy mbooleem jëf yu baax yi dëggu dana yóbbu ci lu baax te lu baax loolu boo ci nekkee moo la yóbbu aljanna